Rewmi 24 TV. dalal leen ak jaamu mbokk yi ginnaaw ba ñu leen nuyoo siyaar leen nguur gi daanu kenn mënu koo téye bañ weex na loolu waaye dereete ko lal ñii di jege ñaareloo yi Macky Sall saa suñu ko jegee rek wala ñu toog ci plateau yi di fësal seenu mbëggeel ci moom Macky Sall wala ñuy wane seen yi ba ñuy weex am na lu ci daal di yees ki nga xam ne mooy Birima mii ngeen di gis tamu nekk jàkkaarloo TFM ak kii nga xam ne moom mooy Seydou Gueye ñu gën koo xam ci wax yu rafet yi ko jabale ci Macky Sall kon daal ñoom ñooñee li ñuy wax yëpp Sénégalais yi naka jekk mos nañ ñoo xam ne ñii seen intérêt moom moo leen fi bàyyi. Birima jàkkaarloo bii nag moom ak Seydou Gueye ñoom ñoo doon communiqué ñoom ñaar par téléphone waaye wax jañ ca wax ñoom ñaar troisième candidature Macky Sall moom daal dinañ koy dàq sànni ko fële ci àll ba ña ngay wax ne troisième candidature Macky Sall loolee mënul nekk li ci jaaxal Sénégalais yi nag mooy ñoom wax jooju nga xam ne ñu ngi koy wax ci téléphone bu ñu toogee ci plateau yi mel ne du woon ñoom mel na sax ñaari nit ñoom ñoo doon wax ñu bokkul ak Birima ak Seydou Gueye mii seen waxi démb ak seen waxi tey nag dafay juyeloo lool. ñoom ñaar daal dàq nañu lii di candidature Macky Sall ci ay preuve yu leer nañu vocal yi ñëpp ñu ngi sekkee la ci réseaux sociaux yi ñu ngi koy dégg ñoom ñaar ñooñu daal la ñu waxante mooy Macky Sall moom troisième mandat mënu ko am te ñoom bu ñu toogee ci télé bi daal di dëggal li nga xam ne moom mooy candidature Macky Sall kon Birima jàkkaarloo bi nga xam ne moom mooy défendre Macky Sall ca fu ne ci Sénégal ci télé yi di ko défendre jàkkaarloo loo wax rek mu ne Macky Sall kon moom moomee bu wéetee kon ma ngay xam ne troisième mandat bu Macky Sall boobu mënul nekk ba ab jëwam bi mu doon jëw Macky Sall daal dinañ koy jàpp moom ak Seydou Gueye moomu muy wax ne li nga xam ne mooy troisième candidature Macky Sall loolee moom xel xalaatu ko dafa sax mënul la nekk kon mi ngoog Macky Sall ñi ànd ak moom kenn bëggu ko ci daal intérêt rek lañ ko topp ñaa ngeen jëf mbokk yi